Alzheimer di feebaru fàtte te lañ koy màggal ci àdduna wërngal këpp bés bi la journée lu toll ci juróom-ñetti téeméeri junniy nit lay dal ci sunu réew du Sénégal di yópp woo xam ne foog na tere ci coonoom daal weesu na ko ndax ñi koy dund jaxanama dëgg la ñuy jànkoonteel rawatina seen njaboot ak li ñuy daj ci ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg yéeglékaay groupe média bi ne feebar gi kay coono dëgg la ci aji wopp gi ak i njabootam rax ci dolli njëg yi dafa seer lool bu nu sukkandikoo ci docteur El Hadj Matar Ba di neurologue psychiatre laata mu ñuy xamal ne nag wopp gi day gën di law ci sunu réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique Le Témoin Sud Quotidien Le Soleil ak L'As ne njiitu réew mi Macky Sall taxawaay avocat dëgg nag la taxawee Afrique ginnaaw 77e session assemblée générale bu kuréelu mbootaay xeeti ci àdduna wërngal këpp ndaje bi ca New York États-Unis lañ ko amalee ci la Macky Sall njiitu réew mi porox ndollu yëbbi dëggam ak jafe-jafe yi nga xam ne Afrique mu ngi ko jànkonteel saa su nekk L'Info ne njiitu réew mi Macky Sall njàmbatu Afrique yi la jël teg ci kaw taabalu kuréelu mbootaay xeeti ndaxte nee na bëgg na réewu Afrique yi am kenn ku leen di teewal ci conseil de sécurité de l'ONU waaye tamit kenn koo xam ne moo leen toggal ci G20 maanaam ñaar fukki réew yi gën a màgg ci àdduna wërngal këpp Direct News ne njiitu réew mi Macky Sall wax na ci énergie gi wax ci kaaraange gi maanaam sécurité gi wax ci wàllu climat bi ak ci terrorisme yi jaaba jonge ci réew yi nekk ci Afrique L'Observateur ne ginnaaw ndaje bi ñu amal foofee ci États-Unis moom Macky Sall kay njiitu réew mi jot dafa sekk waxtaan ak njiitu réew Iran te añoonoo naag njiitu réew France Emmanuel Macron moom Macky Sall ci Les Échos nii dafa jot nag Afrique lu diis lu mu gàddu daal oyof toll waaye tamit jafe-jafe wi jànkonteel saafara dëgg nag am ci Walfadjri jox kàddu gi njiital Kënos di Adama Lam muy xëy di yebbi dëggam ci jafe-jafe yi nga xam ne entrepreneurs yi ñu ngi koy daj ci réewum Sénégal ndaxte nee na entrepreneurs yi waxtu wi ci sukuraat dëgg la ñu nekk ndax këru liggéeykaay yi ñëpp a sonn ñëpp a damm ñëpp a tay ginnaaw jafe-jafe yi gëlaw tugg seen kaw nee na tamit mëñee yi mënatuñu ndax fi mu ne nii lépp a tar seen kaw te mënatuñoo toog rek di xaar compensation yi seen bëgg-bëgg nag mooy ñu appliquer vérité des prix ngir coono yi jeex tàkk seen kaw moom Adama Lam yamu ca ndaxte nee na gàcce dëgg ak mbette la ñu amee ci député yi nga xam ne ñoo nekk ci assemblée nationale moom ñi dal Kënos yamu ca ndaxte fasal na seen bëgg-bëgg ak li ñuy xaar ci Amadou Ba premier ministre bu Sénégal L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall joxe na ndigal nag ngir ñu dugal ay milliards yu bëri ci réew mi bu ko defee jafe-jafe yi askanu Sénégal di jànkoonteel suba ngoon guddeeg bëccëg daal mu wàññeeku waaye loolu mooy dëgg waay Le Vrai Journal ne dundu gu seer gi ñàkkum xëy ndaw ñi ak coowul si yoon ci réewum Sénégal mooy dossier yi tàng jër yi xaar Amadou Ba ak gouvernement bi ñu sapp barki Dembo Ndiaye ci réewum Sénégal Ousseynou Faye bu M2R ci Vox Populi ne yow Macky Sall njiitu réew mi lay waxal xamal ne askanu Sénégal sonn nañu tay nañu damm nañu xiif nañu te coono yi yëpp askanu Sénégal di jànkoonteel ginnaaw yàlla askanu Sénégal gépp yow la ci yaakaar moom Ousseynou Faye yamu ca ndax nee na Macky Sall njiitu réew mi laaju ñu la asamaan si laaju ñu la jant bi lañu bëgg nag mooy xiif yi gàllankoor réewum Sénégal ak ndóol la ñu bëgg mu jeex tàkk ci Sénégal enquête ne en tout cas coalition Benno Bokk Yaakaar nag seen bëgg-bëgg dëgg mooy fokkati Ndakaaru capital bu Sénégal ci loxoy waay Yewwi te jàmbaar yi nañu samp ngir wëlbati situation bi bokk na ci Mame Mbaye Niang Alioune Ndoye Abdou Karim Fofana Bamba Fall ak Amadou Ba premier ministre bu Sénégal Les Échos en tout cas juróom-ñeenti waxtu démb la ñuy xaar ci assemblée nationale ginnaaw groupe parlementaire yi nga xam ne kon ñu ngi doon waxaale commission yi ndax pëccëxoo gu rëy moo am démb seen diggante yëglekaay bi ne en tout cas waaye Benno Bokk Yaakaar nag bàyyi nañu les commissions affaires étrangères bi jébal ko waaye Yewwi ginnaaw ay négociations yu tar yoo xam ne dox na seen diggante yëglekaay bi ne Seydou Diouf nag léegi moo jiite commission finance Abdoulaye Baldé jiite commission défense Abdou Mbow jiite commission des lois Wuri Bayla Diallo jiite commission contrôle Cheikh Seck Sera Ndiaye ak Malick Fall ñoom ñëpp neexal nañu leen Source A ne installation 14 commission yi kayit bëtal nañ ko ba tey ji ginnaaw ñàkk déggoo dëgg gi am diggante waa Yewwi ak waa Benno Bokk Yaakaar yëglekaay bi ne coalition Benno Bokk Yaakaar nag am na juróom-ñaari commission coalition Wallu Sénégal am ñaari commission waaye nañ ko wax te dee bu dee nag démb gàllankoor yi am na ci assemblée nationale lu di njaak waaye Yewwi ñoom ñooy njaak ndax yëglekaay bi nee na ñoom ñoo gàllankoor ci affaire yi ba démb dara demul dara dikkul looloo tax ñu dàq wër gi ba tey ji ginnaaw seeni xëccoo ñoom waaye Yewwi te dara warul ko bu dul sukkandikoo ci Source A ni président commission bu nekk day am ñaari oto am salaire u 1,6 million ak budget bu 500 000 boo xamante ne weer wu dee wu nekk dañ ko tollanti Vox Populi ni muy majorité bi di opposition bu Sénégal démb kenn mëne sa morom lenn looloo bloqué mbiri ba ñu bëtal ko ni ko tey ji Thierno Alassane Sall ci Direct News ak Le Quotidien retour gi ñu doon bàkkee ci assemblée nationale daal amu fa ndaxte njiital Aar Sénégal ne teel a wàllu gën a aay ndax député yi yu ñu doon xas ak a ngaañ ci 13e législature lu ko gën a bon moo am ci 14e législature bi la tur bi ne xaw mu lu am ci assemblée nationale waaye rupture daal amagu ca ginnaaw xuloo yee xiiroo ngaa yooyu diggante l'opposition nguur gi ak manque d'organisation dëgg woo xam ne lañ fa nemmeeku critique ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg 525 jours moo dese njiitu réew mi Macky Sall ci boobu réewum Sénégal Vox Populi ci jamono joo xam ne grève yaa ngi mel ne tulleeg mala ci réewum Sénégal ndax tëglekaay bi nee na ginnaaw liggéeykatu collectivité territoriales yi ak waa wér gi yaram gi secteur primaire bu Sénégal ñoom ñëpp ci grève la ñu nekk ndaxte liggéeykat yi nekk ci ministère de l'agriculture ci ministère de l'élevage ak ministère de la pêche ñetti fanu grève la ñu xàppate ne ñu fas taxac ak morom ma ci Sénégal yëglekaay bi ne sëg yeeg état civil yi ba di centre de santé yi léppay tëju ràpp ci durub ñetti fan waa li tamit mbaa jàmm la bés bi la journée problème yaa ngay soog a démarré diggante Matam jàpp Richard Toll jaaree ko Podor ak Dagana ndax fleuve ba débordé la turbine ne farmeeri bakkan ak juróom benn ñoo rot ci tali bi ci durub fukki fan te ñoom ñëpp oto leen mbëkk ñu de yëglekaay bi ne démb ci talaata gi ñeent bakkan ñoo
rot ci tali bi ñaar ñi ci VDN bi la ñu faatoo yeneen ñaar ñi ca Kolda waa li tamit mbaa jàmm la libération ne benn camion koy moo saaraani démb ci VDN bi faat ñaari bakkan ñeneen am ci gaañu yu tar libération yamu ca ndaxte nee na chauffeur bi nag ginnaaw jëfam gi daa dawoon waaye gars yi jàpp nañ ko yëglekaay bi ne benn milliard ak lu teg la ñu détourné ci banque agricole ci Sénégal record yéene kaay ne juróom benn jour yu Sénégal nag duñu bokk ci jongante xaritoo bi dox diggante Sénégal ak Bolivie stade ne jongante bi samedi la ci Orléans ca France bés bi le jour ne tëggee nag jeex na tàkk ndax match bi guichet fermé lañ koy amalee ñu bàkku jëm ci làmb jeeg sunu lamb fekk fa yu bu njaay ñoxo baay borom ay ca muy toj ak a faram-fàccee jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Thiapathioly Boy Niang 2 jàkkaarloo bi benn fan ci weeru janvier gi ñu dëgmal leen ko jàpp waaye bu njaay ñoxo baay nee na jàkkaarloo bi nag amul favori ndax lépp mën na xew diggante Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2 les économies benn xale bu jigéen bu am fukki at ak ñeent moo fàq kër yaayam daw dëkkali jël benn faram bu am fukki at ak juróom benn ñoom ñaar ñu nekkal ko ca mel ni jëkkër ak jabar yëglekaay bi ne lu coow li bëri nag mbir mi teeri na ci tribunal Pikine yëglekaay bi ne en tout cas coowal ñaari tuutànk yi nga xam ne amaguñu sax fukki at ak juróom-ñett mooy xew-xew jamono bi waxtu wii ca Pikine mais da ngay seet loolu rek